jërëjëf mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di leen ndokkeel ni ñu koy defee jamono bu ci nekk diggante buur ak Fadamtu di plateau yi nga xam ne ak émission yu baax yi nga xam ne ñu ngi ciy ànd ak Serigne Cheikhouna Diop di sunu xarit di sunu soppee tey nag ñu déplacé wu ñëw ba fi nga xam ne moom mooy Actu Média SN di support boo xam ne dëgg-dëgg Serigne Cheikhouna Diop de par ses ambitions très sérieux ak bëgg liggéey ak bëgg jokkale boppam ak sénégalais yi tey nag buur ak Fadam seet si ko fii ci Actu Média SN sàppali nuyu naa la. yaakaar naa ne buur fay naa la ñëwati nañ ci borom xam-xam bi sëñ Cheikhouna Diop mi nga xam ne nii ndaanaan la ñaankatu yàlla la nekk nit ku baax wax dëgg yàlla ñu ko daan fekk Touba tey nag ñu ñëw fii fekk ko ci Ndakaaru Ndiaye ci plateau bu bees bi nga xam ne nii tey jii képp ku nekk ci wàllu Sénégal te nekk ci wàllu niveau digital war nga cee mën a gis sa bopp muy loo xam ne nii investissement bu am doole la nag yaakaar naa ne muy lu am solo waaye li may ibbee rek tey jii ak sëñ Cheikhouna Diop dama koy bàyyi buur mu nuyoo ma ñëw ak moom ci waxtaan wi ndax tey jii li ñuy xaar ci wàllu actualité li ci wàllu ñaan ci wàllum wérd ci wàllum tey jii dama am affaire yu ma denc yoo xam ne nii daal bëgg naa dama waxtaan ci sëñ Cheikhouna Diop dama koy bàyyi mu nuyoo rek ma dugg ci waxtaan wi. barke borom Tuba wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida noo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaare di jiital ci sunu nuyu ak sunu ziyaar nag ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu tànd ku wér di ko ñaanal itam bépp kilifa ak diine di leen nuyu bu baax a baax sëñ buur ak alhaaji Fadam noo ngi leen di nuyu bu baax a baax di gërëm bu baax a baax waa Actu Média ci seen taxawaay bu rafet bi nga xamante ne si taxaw nañ ko ci dalal bi nga xamante ne si dalal nañu ko fii ci jotaay bi di sant ñëpp te di leen gërëm di ñaan yàlla nanu yàlla waxloo te dégguloo leen bi jaay Xaadim Rasul. yaakaar naa ne sëñ Cheikhouna loolu am na solo mais tey jii fu may ñëw tey jii ci yow sëñ Cheikhouna dañoo ñëw ci wàllu noob nga wax ci lu doy waar ñu ñëw ci wàllu lépp mais sëñ Cheikhouna te dama bëgg ñu ubbee ci ñaanu kurus. turu yàlla ismullahi azam. waaw lan mooy ñaanu kurus damay dégg sëriñ si ba di ko wax ne man kurus laa gën a mënee ñu naan nangam ndax sëñ Cheikhouna ñaanu kurus lu sëñ Cheikhouna di liggéey la wala lan mooy ñaanu kurus ak kan la ñuy defal ñaanu kurus ak kan mooy am soxla bu tax ñu war a yëkkati kurus daal di koy toogal guddi gi yëpp defal ko ay ñaan dugal ko xalwa kooku mooy kan. waaw xam nga balaa loolu rek ñu ñëw ci njëkk njariñul kurus ndax kurus mën naa mat ba noppi nit ki yor ko di ci ñaan te lam ci ñaan yàlla du ko nangu kurus it mën naa manqué ba noppi nit yor ko di ci ñaan lam ci ñaan yàlla di ko nangu ndax kurus pour wàññi rek la yaa ngi dégg waaw pour wàññi rek la kon ci wàllu ñaan boo dee xool ñaanu kurus kon amul li am mooy nit ki dafa am lum soxla ci lim am lum soxla ci wàññi mu jël kurus gi pour man di wàññi tey maanaam su nekkee ne dafa bëgg a werdi junni basmala heure bu defee téeméer mu wàcc fii benn per bu koy wan ne maanaam am na téeméer su matee mu koy wan ne am na junni loolu mooy njariñul kurus ama jëmmi nag nit ki kan lay doon ba saa bu yoree kurus rek lum ci ñaan yàlla def ko loolu moom ci pas-pasub doomu aadama bi lay doon ci xam-xamub doomu aadama bi lay doon bi amaanaa ñun tey ñu baree bari da ngay dégg ñu ne la man yàgg naa koo xam ñun la foo ko yàgg xamee ñun la yàgg naa koo xam ci penkub jumaa ja mu fay toog booba ngay liggéey turu yàlla woowu ngay liggéey nag di yor kurus gi di wàññi wala nga yor téere bi di jàng maanaam turu yàlla woowu ngay nekk di ci liggéey ba turu yàlla woowu bënn turu yàlla woowu nag boo demee ba am ci ijaaba ba nga xamante ne si turu yàlla woowu dafa bënn bu la ci yàlla nangulee saa bu aajo taxawee ak aajo ju lum rëy nga fatu jël sa kurus jël sa turu yàlla woowu dagg ci musallas wala ab xawaati wala lu mën a doon boo ko liggéeyee immédiatement li nga bëgg ci turu yàlla woowu maam li nga aajo ju nga bëgg a faj turu yàlla woowu daf la koy fajal turu yàlla day def loolu turu yàlla moo gën a gaaw lu mu mën a doon. moo gën a gaaw sangu moo gën a gaaw takk moo gën a gaaw sarax. moo gën a gaaw rab moo gën a gaaw jinne moo gën a gaaw lu mu mën a doon maanaam dafa am lool turu yàlla rek ko man léegi nag foofu. waaw ak wu bënnul sax maanaam jëmmi nit ki ci jëmmam. kon nit ki foog moom lijaaba
pour turu yàlla mu ci mën di def ak di dindi. léegi nag nit ki dafay il faut que tey mu doon koo xam ne ku sonn la ci turu yàlla maanaam ku takkoo ak turu yàlla la tey te fonk lool ak laab te di wattandiku lu ci lekk riba di wattandiku lu baree turu yàlla daal maanaam li muy jëriñ maanaam fi muy féete nit ki à 100% yombul nga gis ko ci sëriñ si ndax turu yàlla boo ko yoree maanaam ñemewoo lekk riba boo ko defee gis ko léegi. nga lekk lu leew. ñemewoo njaaloo boo ko defee gis ko léegi maanaam ñemewoo utiliser wu lenn loo xamante ne si maanaam lu xaram la maanaam boo ko defee da nga ko gis léegi nag su nekkee ne yow da ngaa wattandiku yooyu yëpp ba noppi takkoo ak turu yàlla nag maanaam saa boo laalee turu yàlla woowu maanaam su la nit tooñoon sax te yëgoo ko maanaam yow bala nga koo yëg turu yàlla woowu dana saafara mbirum nit ko. léegi loolu am na solo sëñ Cheikhouna mais man fu muy ñëwaat tey jii mooy turu yàlla boobu nga wax noonu nit di ko wérd ba am ci dara benn dalal bi lan la ci sëriñ bii di yow nga ci mën a liggéeyal nit. waaw comme ci wàllu ubbeeku ci wàllu kaaraange ci wàllu nopp ci wàllu. ci mën a liggéeyal général ba nit ma ci gis boppam. waaw man su ma yeboo ma ne la turu yàlla moom dama ne bëreet di gone rek yàlla dimbali ma ci. man am naa turu yàlla woo xam ne bi ma koy liggéey bés bu yàlla sàkk damay jàng kaamilu alxuraan jàng ab nuuru daare ni ba mu jeex takk ma door a tàmbalee wér du turu yàlla wi. turu yàlla woowu maanaam loo xalaat ci keemaan day am yoo xam ne sax di ko wax dafa woyof dafa maanaam ci ay gis naa ci diw wala toog naa ci diw wala am nangam yooyu dafa woyof te ñun yooyu dañ koo xeeb waaye xam naa ne li wér te wóor maanaam turu yàlla liggéey naa ci lu ne def naa ci lu ne man loolu am na solo loolu am na solo mais fi ma ciy jëmaat mooy sëñ Cheikhouna fii ñu toll nii ci wàllu ñaan kenn dootu wax ne sëñ Cheikhouna def na lii ci ñaan wala deful lii ci ñaan tey jii fi sëñ Cheikhouna jëm ci wàllu ñaan mooy guddi yi ñu toll lan la loo xam ne ni tey jii guddi yi mu ngi ci loxo sëñ Cheikhouna te Sénégal bi war cee jëriñu loolu lan la. waa loolu mooy lii ñuy def rek mooy ñaan yàlla. muy xam-xam boo xamante ne si yàllaa ñu ci may loo xamante ne si damay faral di wax ne borom nday ju liggéey dëgg moo ci am. maa fi ne nit mën naa toog jàkkaarloo ak man seetaan ma ba noppi maanaam te man ak moom duñ jëflante. te loolu dafa nekk loo xam ne dama ko yàgg ñaan yàlla man dama yàgg di ñaan yàlla ku aajoom nërta faju yàlla buñ déggante bay gisee. te loolu itam xam gi ma xam ne yàlla nangul na ma ko mooy dafay jafe trop ma jëflanteeg nit mu wëlbatiku daat ne yaane ma woon nangam taamul loolu yow xam nga ci dara man si Cheikhouna dafa ñimee défi quoi ci ñaan yàlla mooy aajo bi yow mi koy indi ci moom yaa koy réel mais si Cheikhouna aajo du réel ci moom te aajo ñëw mu maanaam bu la nee danaa ko faj ci jamono yi nga xamante ne si maanaam ay élection dafa am koo xamante ne si maanaam booba ak jamono ji maanaam xam nga rek ay nit buñ tollee ci perte maanaam loo ko mën a wax ci gagné du ko gëm yaa ngi dégg ma ne ko élection yii de donte ka ne maanaam jëmmi APR dañ koy perte waaye yow ci sa jëm bopp sa ndomb ak tànk du tekki maanaam bi ma ko waxee loolu gëmu ko ngir gis ne man damaa bëgg Sonko ak it taxawaay bi nga xamante ne si ñun am nañ ko ci parti Pastef fële ci Touba te fekk day sama mbokk ci wet yàlla dogal ma xam njàmbaaram ak bëggug réew ak bëggug réew mi ndax buñ fàtte ne am na ay jàmbaar yu fi ne woon yoo xamante ne si ñu bëgg réew mi la ñu woon. donte que ne bëriwuñu woon nag ci jamono yi Macky Sall ñu baal ma ci baat bi ma jàppal ko kurus defal ko xalwa ñu wan ma ñu baree ñoo xam ne seeni ndombay tànk day tekkiku te moom ak ndomb ak tànkam tekkiku te ba fii may waxe ak yow nii maanaam mi ngi yor poste di liggéey maanaam di
état wu Sénégal di ko fay. te loolu. même man mi am na question bu garaaw. am naa question bu garaaw. te loolu kurus rek maanaam moo man loolu ak turu yàlla. mais sëñ Cheikhouna tey jii foofu noonu nga taxaw noonu dama lay dugg. non Cheikhouna fii moom du sedd fii moom fi mu nii moom ruq bu sedd amu ci. sàppale tey jii ñu ngi convoqué ñu bëree ci wàllu yoon. xam nga boo gisee fi nga dugal nii xaw a xat turu yàlla wi nga dugg maanaam dafa bari ay njëriñ yoo xam. sàppali demel nii sàppali xoolal caméra bi xam nga Fadam li mu la bëgg a wax mooy luy fay coow ku bëgg a mucc ci convocation yi force Covid bi ñu ngi jàpp géwél yi ñu ngi jàpp cadre yu mag yi ensemble ngay toj ministre yi fi nekkoon ñu ngi maanaam Fadam li mu la bëgg a wax mooy est-ce que Serigne Cheikhouna Diop yor na lu mën a fay coow. waaw man yor naa lu mën a fay coow. ak lu coow mën a toll. waaye boo bëggee dégg-dégg wàllu Covid 19 bii du ma ci fayal kenn coow man nag. si soxna xanaa ñaanoo yàlla doom. non damay ñaan nag waaye du kane. am nga droit nag am nga droit. ah wala responsable Pastef nga. non man responsable Pastef. du loolu. maanaam dafa am loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. loolu suñ tollee ci lijjanti ko nañ bàyyi ñu lijjanti ko. parce que séddale bii parce que séddale bii nii ñu naan diw am na nangam man jàpp mu woon ne sax séddale bi am na. te ndeke séddale bi am na kon dèjà man waroon na maa jot sama wàll te jotu kon actuellement nii nañ bàyyi ñu lijjanti mbir yi. waaye bu nekkee wàllu fay coow man naa daal limal ay nit yu baree yoo xamante ne si liñ lay liggéeyal buñ la ko liggéeyalee ba jox la ndomba gi maanaam nga takk ko booy takk ndomba gi da ngay wane gannaaw gaw yi mooy féete gannaaw ba noppi nga féete la ndomba gi kanam billahi wa rabbil kaabati képp ku la nar a tudd ci loolu maanaam mën na faa jóge mën naa jóge foofa wala mu jóge ci daaru. sëñ Cheikhouna mën na ñaan nit moom xaalis xam nga Fadam nag ñaan bi ci gën a jafe moo ñaanal nit ki moom xaalis gars yi da ngay dégg ñu naan la sangoon naa lu ne sëñ Galaay yóbbante woon na ma fi surtout gars yi nekk bitim réew sëñ Galaay yóbbante woon na ma cangat sëñ Mor Ndiaye yóbbante woon na ma sëñ Kéemaan yóbbante woon na ma sëñ Cheikhouna xam naa la ci nopp loolu sa domaine la mais est-ce que mën nga ñaanal nit sëñ Cheikhouna mu am xaalis. non loolu amul werante xam nga nag ñu baree bari tey bu ñu waxee ñaanal nit mu am xaalis ni ñuy déggee baat bi ak jëmmi loolu ni mu demee dafa bokkul dafa am ñoo xam ne tey boo nee ñaanal nit moom xaalis dañuy jàpp ne rek maanaam soo defee li ñuy def xaalis bi day jóge ci kaw asamaan si wala danaan rutututut di wàcce ci seeni poos li ñuy wax ñaanal nit moom xaalis nit dafay tëju dafay tijj ko nit ki su nekkee ne dafa tëju maanaam pour mu am xaalis du yomb pour mu xam sax ku am xaalis du yomb yaa ngi dégg waaye su nekkee ne nit ki dafa tijjiku maanaam ay mbiram yaramam neex mu tijjiku dañ lay wax ne sangu suuru saraxe sikar maanaam ñeent yii nii nit mënu koo def di pauvre léegi nag lenn daf cee am mooy yow sunguf si ngay sangoo ndax baax na turu yàlla wi ngay wérd ki la ko jox ndax xam na ko ndax xam na ci ndigal maanaam sa sarax yi ngay génnee ndax xam nga ban bis nga ko war di génnee sa biddiw ndax xam nga ban heure la war a di daw looloo tax ma di la faral di wax ne gis nga samp ñun souvent nga ñaanal nit ba ci yàgg maanaam ci jëmmi ñaan gi ci jëmmi biir ñaan gi nga defal ko ci samp boo xamante ni si maanaam moom ci jëmam sa xaratu kon nit ki mënuloo ko si dara maa ngi lay dégg bu baax xam nga waxtaan bi dafa scientifique du yomb mooy effectivement bu ñu mën nga ñaanal moom xaalis gars yi dañu jàpp ne si wax da lay jox loo sangoo tey rek ngeen dal ci ay millions effectivement mënut a nekk mais da nga si signaler ay parties yu am solo mooy nit ki mën naa umu ci sobe mën na umu ci liggéey bu bon mën nañ ko tëj ko rab mën na koo tëj te yooyu foog nit ki set ci ba noppi wër sa gëm soo ubbeeku. léegi nag foofu nag sëñ Cheikhouna ibbi na fi porte boo xam ne ni buur il faut bu ñu fa taxawee rek émission mën na ko lekk lépp mais man dafa am benn affaire boo xam ne ci laa bëgg a jëm ak moom muy wàllum néew kattan sëñ bi nag néew kattan moom. néew kattan ñi ci am résultat mu bariwul. Fadam Touré ne microphone mu ngi tàkk. waaw man mu ngi tàkk man nag moom nañu ma sóoraal du ma professionnel. waaw wàllu néew kattan moom sëñ bi. waaw ñi ci am résultat bariwul. yàlla nañ ci yàlla musal. waaw yàlla nañ ci yàlla musal. billahi wa rabbil kaabati
darajey lasi la ilaha illa huwa néew kattan maanaam ci ñetti fan laa koy faj nit ki bu yoomee yoom te judduwaale wu su ñëwee fi mu toog dama koy dindi. su nekkee ne delluwaat ci li nga waxoon. waaw xam nga souvent nga gis koo xam ne dañu koo takk xala nga xam ne mënatul dara. yaa ngi dégg nga gis koo xamante ni si dafa dem ba awraam maanaam mënatut a jug te judduwaale ko kooku su ñëwee dama koy dindi fi mu toog su nekkee ne nit ki dafa amee feebaru néew kattan boo xam ne dafa bawoo ci ndoxum siti wala daan fooye boppam ndax hémorroïde genre yooyu noonu mu bawoo ci yooyu kooku su ñëwee ñetti fan bu ma la fajul maanaam ñëwal ma delloo la ñëwal fii ci cabine Nour Daayira ñu delloo la lépp loo joxew maanaam dama laa wax ne man bëgguma sax di wax di waat wala di giñ wala nanga wala affaire yooyu parce que li ngay wax bu dee dëgg la jaru ko waaye li wérte wóor mooy gis nga noob néew kattan seet wallahi wa rabbil kaabati saa bu ma ci jëflante ak nit nga jàpp ma te dootoo mu baax. xam nga ma jàpp si joona boo demee cabine Nour Daayira ni sàppale mooy yii mu wax ni yëpp am na ñu koy jëf bu rëcc wàllu nopp la sëriñ bi am na ñoo xam ne uniquement nooba tax ñu di leen fay. noob nañ koy liggéeyee foofu ba tax maanaam immédiatement dañ ci am résultat mooy dañoo am juróom benn nit yoo xamante ne si maanaam liggéeyuñ lu dul nopp bu ñu xëysee ci cabine bi ñoom seen yoon newut ci lenn lu dul tur wii ak tur wii dañoo bañante ñu kii rëdd xaatim yi kii fas-fas yi kii indi meew yi ñii indi ñu war a àndal ñu boole jaxase def su la neexee ma jox lay waxtu bu la neexee ma jox lay ma jox la bis. jël bis bu jotee ndaw si bu la waroon gannaaw. bu la neexee kay dañuy teg. waa ji bu la waroon gannaaw. xam nga dama laa waxoon fii ne la nopp bu la neexee ñëwal sama kër ma jox la néeg nga dëkk spécial ma jox la ay heure ay bis bu ma la ko ci defalee boo amul résultat bul fay. sàppali li ma dese bëriwul. romb naa sama waxtu ba mu teg 1 minute. sa jeew naa sëriñ si dañ ma kalaamee ak yow yaa ngi yàq seen liggéey ndax li ñu doon faj ñoom di ci am nga commencé faje di ko maye muy wàllu rab da nga koy faj Tuubaa ci Aliya te doo ci laaj dërëm loolu nag yóbbante la te naqari la ndax yaa ngi leen di bëgg a yàqal. xam nga bari na lii nga wax ni bari na lu ma koy dégg yii saa itam nit woola wala mu jëflante ak yow am résultat limal la fi mu jaar fépp ak lim ñàkk lépp ba noppi mu ñëw nga dimbali ko ci li wa ci lay sëñ Buur dama laa yàgg di wax ne ñaan yàlla gii ñuy def nii yaa ngi dégg lépp lu ci nit di am man am naa ko ci kon man lenn rek moo ma ci desee di ci dimbalee yaa ngi dégg li ma ci am ci suuf ci nit weexal ma ko wala kër wala mbubb wala téléphone wala nangam wala affaire yooyu wala daal la ngi nii wala yooyu dafa bari yaa ngi dégg te yooyu yëpp xam naa ne xam-xam bii may def rek moo tax ñu jox ma ko moo tax may faral di wax ne man soxlawu ma ki am di ma ñaan loo man damay soxla nit ki nga xam ne dafa nekk ci ay xat-xat wala mu nekk ci ay jafe-jafe mu ñëw ma wax ko ni muy def ma dimbali ko génne ko ci xat-xat yooyu ba mu xam ne maanaam fii la jaar ci cabine Nour Daayira ñu dimbali ko ñun nag sëriñ si nga xam ne maanaam dañuy ñaan ngir xaalis wala nanga wala affaire yooyu ñun yàlla daf ñoo teel a natoo ñun mosuñoo maanaam jublu ci yooyu ñun dafa am góor gu ñu jàngal xam-xam am lum ñu waxoon ne dee leen seete lii bu nekkee ne nit ki dafa ne ci réew mi dee leen seete lii bu nekkee ne nit ki newul ci réew mi lu jëm ci wàllu nopp dee leen ko defee lii lu jëm ci wàllu rab jox ñu ndaali ak samp li nga xamante ne si moom lañ samp ca kër ga nga xam ne ku ko tiim sangu ca ci wàllu rab wala nangam nga wér immédiatement loolu ne bu leen ci laaj dara bu leen ci laaj dërëm loolu dañ koo samp ca kër ga téye ko yore ko di ko liggéey di ko doxal ci programme yoo xamante ne si maanaam ñun yoon wi ñu jaar loole ci lañ seen jaar waaye lenn lu ñuy def ngir fukki dërëm amul li wér te wóor mooy cabine bii moom ku fi dugg muy cabine Nour Daayira ni billaahi wal asiimi boo génnee di nga xam ne yàgg ngaa dox waaye yaa ngi door daj
Sàppale jaay na la làmb ji. yaakaar naa ne sëñ Cheikhouna ku ne sëñ Cheikhouna nag yaakaar naa ne lamb li nga def résultat ci saison bi waaw yaakaar naa ne li nga def ci wàllu guddi yi ñu toll mais Sénégal dañoo jëm ci ñaari combat yoo xam ne nii muy diggante Ada Fass ak la dëgg ak Siteu Ada Fass ak Liss Ndiago Balla Gaye numéro 2 ak Siteu waaw Zarko Sakess dinañ ci ñëw à part dinañ ci ñëw mais ñaari journée yooyu dañoo dem ba nañ ko yóbbu Gambia waaw waa Gambie di ko laaj ñu àdduna yëpp di ko laaj muy journée boo xam ne nii dañuy bëri samedi bëri dimanche. waaw muy ñaari combat yoo xam ne mooy problème bi nag guddi gi doon. xam nga man damaa jógee ci xalwa xëy na diggante Ada Fass ak Liss Ndiago xoolaguma ko li ma ciy xam bëreegul waaye xam naa ne. jëmmi Liss Ndiago biddi bi dafa fenq. loolu moom gisoon naa ko ci bu yàgg. Balla Gaye 2 ak Siteu fii lañ toog ma ne la Balla Gaye bu jàppee Siteu da koy daan. te fii ma wax ak yow waxaatuma ne la da koy daan bu ko jàppee da koy lekk. dégguma si. te loolu ci xam-xam laa ko teg bu leer nañ. dañoo toog fii ma ne la. Franc bu jàppee jàmm séeréer si jàppale ko. bu Franc jàppee Ama Baldé da koy daan. loolu waxoon nga ko. Lac de Guiers 2 Ada Fass bu mujj Lac de Guiers 2 Ada Fass dafa mujj sax dafa am samay ñitti bopp yoo xam ne dañ lay woo. di la ñaan ngir yàlla bu làmb amatee bul wax nangam ak nangam waaye bii maa leen ko ñaan kon bii taba Balla Gaye 2 bu jàppee Siteu da koy daan. moo xam ci réew mi moo xam ci bitim réew. mais si Cheikhouna ak Siteu li mu def performance yi mu def digganteem ak roi des arènes. digganteem ak lépp. non loolu kay. loolu kay bu la neexee man duma carte waaye bu la neexee tegal. ñu bari. billahi buñ la gañee ma fay. man duma carte mais dama ne la bu la neexee tegal bu dee 10 millions buñ la gañee ma fay. Faram doo ma dimbali arrêté émission bi. non li son problème mooy dama la ko ñaan rek. Siteu mu nga Amérique di liggéey bu métti Balla Gaye mu nga ca Paris ñu tëj ko. tey jii combat boobu li ci nekk ci wàllu ñaan wàllu da ngeen a sangoo sama gàllaaj sëriñ si dañoo duggante yooyu ci bëri maa ngi koy dégg sëñ Cheikhouna. juróom-ñeenti weer ci gannaaw ba tey ma di la wax ne damaa gis Balla Gaye mu nekk roi des arènes te loolu dama ko gis damaa gis Balla Gaye ci jëmmam nekkat roi des arènes moo tax sama waaja ba mu ma waxee ma ne ko ak lu mu metti dee ko moytu boo dellul di seetaan sama ay làmb moo tax keroog bi ma seetaanee Modou Lo mu ne dootul bëree ak Balla Gaye dama ne alhamdulilahi rabbil alamin li mu yor mën naa yàgg ci moom. gis bu ko jëlee. non man yow de xam nga ne man maa ngi Modou bu cereeg soow lañ dañoo yàgg. waaye lii ma la wax nii ma la ko waxee nii la duggee ci noppam. jërëjëf kon mu ngi noonu li ñu cërale woon sax ci waxtu jot na sëriñ baa ngi noonu comme ni mu koy defee jamono bu nekk ku mu neex aussi jóge fi dem Alieu ca gendarmerie ba nag nee naa ko yaay sëriñ bu sañee ñëw ba ci miirub gendarmerie dëkk fa cabine Nourou Daara yi nii defe naa samedi la ak dimanche. waa léegi cabine bi dafa am ay quelques soppiku yu ci am ndax yàlla dafa def ne dañ daan recevoir dimanche rek. waaw ci ñi nga xam ne dañoo bëgg a gis léegi nag dañuy recevoir dimanche recevoir mardi recevoir jeudi su nekkee ne nit ki dafa bëgg a faju ci wàllu rab wala sangat wala xeet yooyu maanaam kooku moom dimanche bi lay ñëw waaye su nekkee lépp loo xam ne daa jëm ci wàllu nopp ak seet ak yooyu yëpp moom dañ koy faj ci maanaam bés yi nga xam ne nit ñi dañu daan bëgg di gis daal dem nañ ba xam ne dimanche ji kese dafa xat ci ñoom ndax wax dëgg yàlla dimanche 60 personnes la ñuy jël parce que doo ñëwagun sax da ngay fekk buntu kër day fees del soo tijjee maa fi njëkkuma fii nangam sangam yooyu noonu dafa dem ba xam nañ ne dimanche àttanutul loolu ñu jël mardi ji mardi dolli ci ak jeudi. waaw incha allah. incha allah mu ngi noonu buur géwél Alaaji Sàppali ak Fadam Tu Serigne Cheikhouna Diop defe naa ni lii suñu yéene mooy bu ñu sañoon semaine bu ci nekk ñëw jàkkaarloo ak yéen fii ci Actu Média SN ñu ngi ci waxtaan ci ay pourparlers incha allah kon gaa ñu di leen jox dig daje incha allah ba beneen yoon.